moo xam dañoo weex wala dañoo ñuul wala dañoo weex waaye ay tubaab lañu. moo waraloon béjjante moo waraloon waxtaan bi ñu dajale fële ca Égypte ci bisu ñaar fukki fan ak juróom-ñett ba bis ci weeru janvier ba bisu ñetti fan ci weeru février dajale fële mbamoor yi ci wàllu xayt ak Égypte ci wàllu mboorum Égypte bu njëkk dajale leen fële ca Égypte ngir ñu béjjante ngir ñu waxtaan ñu boole woromi xam-xam yu ci bari fépp ci àdduna ci Afrique moo xam ca Asie wala ci Europe wala ca Amérique ngir ñu béjjante xayt ak Égypte ku njëkk ngir ñu béjjante itamit mboor Égypte gu njëkk ga jamono yi fay wóor yi di nekk jamono yi fay fara yi di nekk bu ñu fàttalikoo ci mboor wala ci tolluwaay li waraloon daje boobu wala li waroon béjjante boobu waroon am foofu ca Égypte ngir waxtaane mboorum Égypte gu njëkk ga maanaam mbootaay gii di UNESCO moo bëggoon na wala moo namoon a amal bindu mboorum Afrique gépp ñu bind ko ci téere ndax dañoo seetlu ne Afrique dafa doon kembaar goo xam ne ñeenti kembaar yëpp bind nañ seen mboor ci yoo xam ne bind ko ci téere waaye Afrique mooy mendum kembaar bi nga xam ni binduñu mbooram wala bindu ñu ko war a bindee looloo waroon mbootaay boobu di UNESCO bind mboorum Afrique gépp nag moo xam Afrique ba nit sosoo wala ba nit ganee àdduna ba fi tubaab bi di jóge ci jamonoy mbéefar ga looloo waroon mbootaay gii di UNESCO bëgg bind wala namu bind mboorum Afrique bind ko ci ab téere ci ay xët ci téere boobu nag moom UNESCO di mboorum Afrique wala mboorum Afrique gépp bu mu ko namee bind mu am benn pàcc boo xam ne wala mu am benn wàll boo xam ne wala mu am ci benn ci mboor moomu amul kenn koo xam ne jot na ciy bind wala am na loo xam ne war nañ ciy béjjante ndax am na loo xam ne déggoowuñ ci ñoom waroomi xam-xam yi moo tax mu jël pàcc boobu noonu muy mboorum Égypte bu njëkk ga ndax gis na benn ci boroom xam-xam yi wala kenn ci boroom xam-xam yi jug na wala mi ngi amal ay téere yoo xam ne mi ngi bind ci mboor moomu ñi koy wax mbooru Égypte bu njëkk ga mbooru Kemet boroom xam-xam boobu nga xam ne moom moo bind réewu ñuule ak mbatiit boroom xam-xam boobu bind Afrique ginnaaw mbéefarkat yi bugg Afrique ci seen mbatiit bind ñetti téere yooyu balaa ndaje moom di am UNESCO tàmbalee am ak seetlu xam ne comme boroom xam-xam bi ni buñ ko dénkee mbooru Égypte bu njëkk gi nga xam ni bind gun ci mboor ma te buñ ko dénkee wala buñ ko bàyyee ci loxoom dina bind mboor mi boroom xam-xam boobu di Mame Cheikh Anta Diop Mame Cheikh Anta Diop moom mujj leen xam ne ne mënul bind mboor moomu mbooru Égypte bu njëkk ga moom képp ci ruqam bu ko bindee génnee téere ba yenn ci waroom xam-xam yi nga xam ni tuggale nag wala yenn ci waroom xam-xam yi nga xam ni xaw nañ xam as tuuti ci mbooru Égypte bu njëkk ga dina génn ñoom yi tamit bind seeni téere naa dañ koy jéem a dinga loolu moo tax Mame Cheikh Anta Diop loolu moo tax Fara Cheikh Anta Diop di saa Afrique di saa Sénégal moom mu xamal waa UNESCO ci boppam ñoom ñi ko sàkku woon ngir mu bind mboor moom mu xamal ne leen ni ngir balaa muy bind mboor moomu ak téere ñu jot a bind léegi dañuy amal ak béjjante moom ak waroom xam-xam yi nga xam ni wala ñi nga xam ne ay mbamboor lan ci Égypte bu njëkk ga ngir ñu toog waxtaane yenn pàcc yi nga xam ne wala yenn fànn yi nga xam ni jotuñu ci déggu ngir ñu béjjante ci balaa téere bi ñu koy bind léegi nag waxtaan woowu buñ koy jotal di amal buñ ci déggee wala ku ci am ndam ñu bindee noonu téere bi wax nag mboorum Égypte bu njëkk ga ak lënt-lënt gi ci nekk ji di nga wax ñaari pàcc bi ci njëkk di cosaanu frey Égypte gu njëkk ga seen cosaan beneen pàcc bi di ñaareelu pàcc bi di tekki mbindu méroïtique bi nga xam ni moo amoon foofu ca nguur Kush ñaari wëpp yi nga xam ni ñoom waroom xam-xam yi bu ñu dajee foofu ca Égypte bu ñu dajee foofu ca ndaje ma di leen ko waxtaanee ñaari wëpp yi nga xam ni moom lañ war a waxtaanee ngir buñ ci déggoowee ngir mën a amal ab téere boo xam ni dina tukkee ci ndaje moomu waroom xam-xam yu ñu ci woo yi nga xam ne wala waroom xam-xam yi nga xam ne mbootaay gii di UNESCO taamu na leen ngir ñu bokk ci béjjante boobu ngir ñu bokk ci waxtaan woowu ndaje moomu waroom xam-xam yi dañuy tukkee fépp ci àdduna bi wala képp ki nga xam ne xaw ngaa xam wala jot ngaa bind wala mbamboor nga ci Égypte gu njëkk ga dinañ la woo ci béjjante boobu ndaje moomu nag dina am lu mat fukk ak juróom-ñetti waroom xam-xam. mbootaay googu di UNESCO itamit taamu ci juróomi càmbarkat yi waxtaan woowu itamit war a am ñaari ndawi UNESCO ñaar ñi nga xam ni ñaar ñi nga xam ñoo fa teewal Afrique mooy ñaar ñi nga xam ni ñoo fa war a amal béjjante bi nga xam ni seen lay lañu andi ñaar ñooñu kenn ki di Théophile Obenga di Sakongo keneen ki di Cheikh Anta Diop
leen dëgtal noonu ci peeñ bi di ñaari saa Afrique boobu boobu lañ njëkk wax ñaari lay ñoo ci war a am layu njëkk bi ci cosaanal fere Égypte gu njëkk ga layu njëkk bi mooy ñi nga xam ni dañoo xamle ne fere Égypte gu njëkk ga ay nit ñu ñuul la fii ci Afrique la ñu sosoo fii ci Afrique la ñu bawoo ba nit ganee àdduna ba léegi fii ci Afrique ca nit ñu njëkk ña ba léegi nii fii ci Afrique lañu jóge maanaam ca dexu Nil lañu sosoo ca dex yu mag ya maanaam Grand Lac yegg si ba dexu Nil ca Égypte gu njëkk ga ñoo amal xayta bi ci boppam ñoo xamal lépp loo xam ni ci xayta Égypte gu njëkk la moo xam ci taar wala ci tabax wala ci taax wala ci lépp lool ci bépp fànn ñu yi ñoo ko fa amal ñaar ñooñu di Théophile Obenga ak Cheikh Anta Diop di ñaar yi nga xam ne ñoom ñaar képp ñoo war a béjjante ak fukk ak juróom-ñetti woroomi xam-xam yi nga xam ne ku ci nekk dafa am pàcc boobu ne waaye ñoom ñaar képp ñoom ñoo war a béjjante ci làkk wa ci xeet wa ñoo war a béjjante ci ban xeetu wirgo der la ñu amee ñoom ñoo war a béjjante tamit ci bépp xeeti xam-xam yi nga xam ne ngir dëgëral seenu lay an nga war a di nga ko war a amal ci wëpp ci ñaari wëpp bu njëkk bi di cosaanal fere Égypte gu njëkk ga mu war a am ci bisu ñaar fukki fan ak juróom mu war a am ci bisu ñaar fukki fan ak juróom-ñett ba fanweeri fan ak benn ci weeru janvier mu war beneen wëpp bi di mbindum wala tekki mbindum méroïtique bi war a am ci bisu fanweeri fan ak benn ci weeru janvier ba bisu ñetti fan ci weeru février ñu war koo amal ci béjjanti ci diggante woroomi xam-xam yi tomb bi ci njëkk boobu nag ngir ñu mën koo waxtaani faaw ñu tëgg ko ci làkk wi ñu tëgg ko ci xeet wi ñu tëgg ko ci askan wi ñu tënk yi tamit ci mbind mi nga xam ne moom moo nekkoon ci tuurixi Égypte gu njëkk ga tomb bu njëkk boobu ci wupp bu njëkk boobu nag dañ ko war a amal ci ñaari lay maanaam ci woroomi xam-xam yi ku ci nekk da nga andi saw lay ñaari lay nag ñoo fa am ñaari lay ba ñett benn lay bi ci njëkk bi wala lay bi ci njëkk bi di ñi nga xam ni ñoom ñoo jàpp ni cosaanu Égypte gu njëkk ga wala xeet yi nga xam ne wala fere yi nga xam ne ñoo daan dund ci Égypte gu njëkk ga ay nit ñu ñuul lañu woon nit ñu ñuul lañ Afrique lañu sosoo fii lañ bawoo bi nit ki njëkk a ganee àdduna ci fii ci Afrique ca dex yu mag ya maanaam Grand Lac ya ba àgg fële ca Nil ñooñu ay nit ñu ñuul lañ ni ko maam Cheikh Anta xamle maanaam ñi nga xam ne ñoo amal xayte Égypte gu njëkk li waral béjjante bi ay nit ñu ñuul la maanaam ay nègre lañ ci boppam ñoo amal xayte boobu noonu lépp la fa tukki wala lépp la fa am ci Égypte gu njëkk ci xayta ci xeetu xam-xam ci xam-xam yëpp ya am foofu ci Égypte gu njëkk bi ay nit ñu ñuul la ñoo ko fa amal ay nègre ñaareelu lay bi nag di ñi nga xam ne mooy dañoo jàppale wala ñi nga xam ne seen lay yi ci boppam ñi nga xam ne ñoo daan dund ci Égypte gu njëkk bi balaa nguur yi ay nit ñu weex lan yi nga xam ne ñoo daan dund ci Égypte gu njëkk ga balaa nguur yi ñi ne ay tubaab lañ ñi ne ay arab lañ ñu jàppale ay nit ñu ñuul lañ waaye ay tubaab lañ ñu leen di duppee wala ñu leen di tuddee ñoom seen bopp ay xamit wala ay xamit ñu jàpp ne ñoom ay nit ñu ñuul lañ waaye ay tubaab lañ ñu leen di jàpp ne ñoom ay nit ñu ñuul lañ waaye ay arab lañ maanaam ca Asie lañu bawoo ñi jàpp ne te tugal lañ bawoo waaye bi ñu ñëwee Égypte gu njëkk ga dañ faa ñëw ak jant bi moo leen ñuulal moo waral bi nguur yi ñëwee ñi am ay nguur yi nga xam ne ay nit ñu ñuulal waaye teewul yi tamit xayte ba fa nekk wala teewul yi tamit mbatit ba mbatitu nasaraan la wala ñuy jàpp ne mbatitu arab la loolu moo dooroon seenum laaj yi waaye du seenum laaj yi ñaareelu wëpp bi di wëpp bu mujj bi tamit di tekki mbindum méroïtique Amadou Ngoune Jean Leclanc war a aajar wëpp woowu war koo amal jël lu ëpp juróom-ñeenti fukki téeméer ci ay bind war koo tekki war koo lumitu war koo gëstu tamit mbind yooyu ngir mën koo tekki ñi ki mbindum ñëccëru moo tax ci waxtaan wi dina leen dëgtal wala dina leen wanal ay waxtaan yi nga xam ni ñoom ñi nga xam ni wala kenn ci ki nga xam ni fekkee na waxtaan woowu wala ay waroom xam-xam yi nga xam ni yëkkati nañ ci seen kàddu ci jotaay bu am solo boobu jotaay bu gànjaru boobu yi nga xam ni dafa am solo ci mboorub àdduna ni ki maam Théophile Obenga ak Amadou Ngoune Ouma Toundé ak ñoom seen waaye balaa boobu mbokk mi ñu ngi lay laaj ba xam suñu càll gi sax jot nga cee bindu ndax dañoo seetlu ne suñu càll gi bind bi dafa xaw a taggatémul dafa xaw a yéex loolu ñu bari dañuy seetaan jàll bu fekkee sax bëgg nga vidéo bi mën ngaa bëgg foofu ci sa wet
ci sa càmmoñ nga laal foofu bëgg bi ba noppi bindu ci càllale gi te laal jóolalu gi ngir yenn waxtaan yi nga xam ni amal na solo nga mën koo yaatal ngir nga mën cee gaaw a jot te mën ngaa yeggali sa yenn vidéo yi nga xam ni moo nekk ci suuf di jaajëfal bu baax bu fekkee da ngaa wasaare bi vidéo bi fépp foo xam ne mën na fa àgg ngir ñi nga xam ne jotuñu xibaar bii nii wala masuñoo xam waxtaan bi wala béjjant bi wala ndaje mu am solo bi ngir ñu mën cee jot. Dès le départ, Cheikh a posé le problème que en Égypte, le mot pour noir c'est Kem, Kemet, c'est noir. Et Abdallah, égyptologue du Soudan, a contesté. Il a dit que non, c'est pas comme ça. Alors moi qui sommeillais un peu, parce que le café n'était pas encore l'heure du café, on se réveille, j'ai dit qu'est-ce que ça devient chaud cette affaire-là. Mais j'ai dit, ah, lui l'égyptologue aussi, tout le monde, c'est ici, il ne faut pas dire qu'il ne connaît pas. Hein. Si Abdallah dit comme ça, ah, il peut avoir, est-ce qu'il a raison? J'ai réfléchi, c'était pas possible. Mais pourquoi il dit ça? Apparemment il a tort, mais je sais pas, il ne faut pas dire que tu as tort, il faut attendre d'abord. Cheikh dit que c'est pas comme ça, Abdallah. Les deux, bon, on est mollo. On a dit un grammairien qui était là, Soneron, connaît la langue, l'égyptien, il a une grammaire égyptienne. Cheikh dit, bon, écoutez, si des gens se trompent sur le mot noir, il y a des choses plus compliquées. Donc si on s'arrête là, c'est pas la peine. Moi, je sors avec Obengon, s'en va. Parce que c'est même pas la peine de faire le débat. Déjà, si on se trompe sur le simple mot, oui, il y aurait plus compliqué. Donc, c'est pas la peine. Donc, nous demandons au professeur Soneron de trancher ce problème avant de commencer. Sinon, nous, on s'en va. Moi, j'ai dit cette affaire-là. Je me redresse encore sur la chaise parce que c'était par haut alphabet. Le clan Obengan a duré Soneron. Nous, on était avec... Cheikh était de l'autre côté, là, les Diop, l'Abdallah, etc. J'ai dit, c'est pas possible. Et Soneron était un peu hésitant. Ah, le Cheikh a insisté, il dit, non, monsieur Soneron, s'il vous plaît, vous devez vous prononcer parmi nous là, vous êtes le grammairien, et il faut vous prononcer avant qu'on continue, sinon ça ne sert à rien. Parce qu'il y aura plus difficile qui va venir. Bon, déjà, on ne connaît même pas le mot égyptien pour dire noir. À quoi c'est de s'asseoir ici? Non, je pars. Je retourne à Dakar. Ah, mais Cheikh est radical, il faut des compromis aussi. Non? Bon, Soneron se décide à la fin. Il dit oui, effectivement, quand il y a les nomenclatures de couleurs égyptiennes, Kem rentre dans la catégorie du noir. Enfin, on fait toujours le malin, quoi. C'est un noir, bon, enfin. Il voulait dire que c'est noir. Bon, Cheikh a dit, bon, d'accord, c'est noir, vous voyez bien que... Donc, on peut continuer le débat. J'ai dit, ouf, et après j'ai dit à Abdallah, pendant la question, j'ai dit, mais toi, Abdallah, pourquoi tu dis des choses comme ça? Tu sais que c'est faux, et tu insistes, il faut être honnête, parce que le débat, c'est pas comme ça. Il a dit non, j'ai dit non. Parce que quand même, tu mets le trouble pour rien. Tu es égyptologue, tu connais. Ici, c'est l'égyptologie. Quand quelqu'un parle, c'est pas... c'est sérieux, il faut être sérieux. Après, chaque fois, il me demande, oh, mais comment va Cheikh? Chaque fois, il me demande si on se voit dans les conférences intéressantes d'égyptologie. Oh, comment va Cheikh? J'ai dit, toi, tu n'es pas sérieux, Abdallah. Maintenant, concernant l'attaque qui a été faite au professeur Cheikh Anta Diop, vous savez que, moi je vais vous dire un certain nombre de choses parce qu'il faut bien comprendre l'agent. C'est vraiment petit, c'est vraiment très petit. Moi qui ai eu l'occasion de m'entretenir sur la question avec la direction de l'UNESCO, vous savez qu'il s'est posé une problématique très simple dans les années 60, c'est que l'Afrique était le seul continent qui n'avait pas de livre d'histoire. Et qu'il était important de pouvoir rédiger ce qu'on appelle l'histoire générale de l'Afrique depuis l'apparition des premiers hominidés jusqu'à la période contemporaine. Est-ce qu'on allait s'enfermer, je dirais, dans une discussion africo-africaine? Ça a été, je dirais, le côté extraordinaire de l'UNESCO, c'est de permettre une réunion de chercheurs internationaux qui allaient pouvoir débattre de la question. Donc ça, jusque-là, c'est OK. Maintenant, lorsque l'UNESCO demande au professeur Cheikh Anta Diop
de se pencher sur le chapitre qui va concerner l'histoire antique africaine avec la civilisation de l'Égypte, le professeur Cheikh Anta Diop dit que je ne veux pas rédiger cette partie seule dans mon coin. Puisque dès que je vais publier mes écrits, ils vont être attaqués par tout le monde. Et il sera trop tard pour faire un débat d'aéropage de savants. Alors, moi, ce que je propose, c'est que nous allons débattre de cette question dans un cadre ouvert et scientifique, en demandant à tous les pays occidentaux d'envoyer leurs plus grands spécialistes dans ce débat. Et moi, je prévois d'avoir 2 autres spécialistes africains à mes côtés, dont le professeur Théophile Obenga et le 3e qui n'a pas pu venir. Bon. Maintenant, il dit qu'il faut donner 1 an d'avance aux spécialistes pour qu'ils aient le temps de retenir cette date-là dans leur agenda et pouvoir effectuer leur déplacement et faire préparer leur intervention dans le cadre du débat. Donc l'UNESCO organise ce colloque au Caire en 1974. On se retrouve face à 2 camps. Il y a le camp de ceux qui disent que les Égyptiens étaient noirs. C'est le camp du professeur Diop et du professeur Obenga. Il y a le camp de ceux qui disent que les Égyptiens étaient des noirs à peau blanche, étaient des blancs à peau noire. Pardon, faut voir l'affaire. Des blancs à peau noire. Des blancs à peau noire, c'est écrit dans le document de Jean Vevis. C'est des blancs que personne n'a jamais vus. Des blancs à peau noire et à cheveux crépus. C'est-à-dire c'est des blancs qui existent seulement lorsque quelqu'un a fumé quelque chose ou a bu de l'alcool. Mais dans le monde réel, ces blancs-là n'existent pas. waaye caaxaan yàgg na ci àdduna ndeke de kon nit mën naa ñuul ba deram mel ni sama der bii ñuul kukk taaru lool waaye du tax mu doon sa Afrique du tax mu doon doomu Afrique waaye du tax mu doon kemet moo tax yenn saa yi ngeen di bëri lu ngeen di gis ci ay film wala ci ay série wala ci télé yi ñu leen di wan saa Égypte yi ñu wane ni ay nit ñu weex la ngeen koy gis ci yenn film yi loolu du dëgg saa Égypte yi ñëpp nekk ñu woon ay nit ñu weex ñu ngi ñëw ci bu nguur yi tàmbalee jeex maanaam ñi fa njëkk a xayta ba ñi fa njëkk am foofu ay nit ñu ñuul lañu woon ci balaa nguur yi daan ñëw ba nguur yi amee foofu ba nguur yi di jeex ay nit ñu ñuul ñoo fa dëkkee woon la nit ñuy weex bu ñu fa njëkkee ñëw yàggul woon jamono yi yàggul la ba nguur yi tàmbalee jeex la ak ñëwin bu ñu fa ñëwee tamit ca gox boobu noonu ñëwin bu ñaaw ci ay mbéefar nit ñu ko yàggee di amalee ci àdduna bi noonu la nit ñu weex di ko yàgg di ko defee foofu ca Égypte waaye gannaaw nit ki mën naa ñuul ci kaw bopp bi ba ci catu tànk yi waaye du tax mu doon saa Afrique xëy na mu doon ci kawar gi. Enfin bref, le problème est le suivant. On a discuté le problème, la couleur de la peau des Noirs égyptiens. Est-ce que c'était noir ou blanc? Bon, les témoins oculaires, tels que Hérodote, tels que Aristote, disent que les Égyptiens sont noirs et crépus. Ils ont la peau noire, les cheveux que Mélanchrès et ici, caille ou litriquaise. C'est-à-dire ils ont la peau noire, la couleur de la peau noire, et les cheveux contournés en tire-bouchon. Quand je prends le cheveu d'un blanc, un seul, je le mets ici. Quand je prends le cheveu d'un noir qui n'a pas défrisé, je le mets ici. Le cheveu du noir est contourné en tire-bouchon comme ça. Le cheveu du blanc est droit. Les nôtres deviennent droits quand les dames vont se défriser. Tu vois. Mais tant que ce n'est pas défrisé, c'est tout comme ça. Contournant au litriquaise. Et c'est ça qu'Hérodote dit. Il a vu les Égyptiens, pas momies mais vivants, au marché, au temple, dans la rue, etc. Il le dit. Aristote, qui était là-bas aussi, avec Alexandre, il dit que Agan mélanèse. Et ça, c'est Bilolo, un Congolais d'ici, qui a étudié ça aussi à fond, qui dit que Agan mélanèse, ils sont excessivement noirs, ils sont très noirs, trop noirs même, Agan mélanèse. Parce que vous savez la règle des stoïciens, Meden Agan, pas de trop, pas de choses en trop. C'est Meden Agan, c'est Agan. Pas trop, ne fais pas trop, n'aime pas trop la boue, ne fais rien de trop, pas trop, n'abuse pas. C'est la règle des stoïciens. Donc le mot Agan, c'est trop. Ils étaient trop noirs, ils sont trop noirs. Bon, ça, qu'est-ce qu'en pensent les réditions actuelles? Que, bon, Cheikh Anta Diop a fait des coupes de dosage de momie.
hein, pour voir la dosage de la mélanine. Il a amené des échantillons. Il dit, vous, si vous voulez voir, on va au laboratoire, à la fac de biologie ici au Caire, on voit les échantillons, on voit le dosage de la mélanine. Bon, même mieux, Manchester, Liverpool, école de médecine, l'école de Manchester aussi et Liverpool aussi, ils ont pris les mêmes échantillons pour doser la mélanine différente. Et le résultat était le même. Le même échantillon divisé en deux, et les deux ont fait indépendamment, le résultat est le même. It was not brown ou dark, mais black, donc noir. Enfin bref, ça c'est la couleur de la peau. À la langue. Ils disent oui, l'Égypte est en Égypte, en Afrique si vous voulez, c'est pas au Proche-Orient. Bon, si vous voulez, c'est noir comme vous, si vous voulez, mais ne confondez pas race et culture. Ils peuvent être noirs comme vous, mais pas la même culture, parce que la langue qui exprime leur culture, l'Égyptien ancien, cette langue-là n'est pas apparentée à vos langues négro-africaines, mais plutôt apparentée aux langues sémitiques, comme l'akkadien, le babylonien, l'hébreu, l'aramaïque, le phénicien, l'arabe, etc., etc., ou le sud-arabique, ou l'éthiopien, le guèze, l'amharique. Donc, mollo, hein, ils sont sur le continent africain. Bon, si vous voulez, ils sont bruns ou noirs comme vous, mais attention, ne faisons pas de confusion. Ils n'ont rien à voir avec vous parce que ce qui compte, c'est la culture. L'expression culturelle n'est pas la même. C'est une langue afro-asiatique. Afro parce qu'elle est en Afrique, asiatique parce que les langues sémitiques sont en Asie. Donc voilà la parenté afro-asiatique. Avant, on appelait ça kamito-sémitique parce que c'est des langues parlées par les descendants de Kam. Et qui a dit ça, c'est Grinberg. Grinberg est qui? C'est un linguiste américain de Stanford. Qu'est-ce qu'est Stanford? C'est la meilleure université, la première au monde dans le classement. Donc quand même un gars de Stanford, hein, la première université cotée parmi les listes des meilleures universités au monde. En tête vient Stanford. Même les USL sont troisième. Berkeley, Princeton, les deuxièmes. C'est Stanford number one. Lui, il est là-bas et toi, tu sors du Congo, on ne sait même pas où ça se trouve sur la carte, hein, Brazzaville, et tu oses attaquer le professeur Joseph Yarchway Greenberg. Be careful, Benga, be careful. Fais un peu attention, quoi, mollo. On aime bien les Africains passionnés, Africa, Malcolm X, Lumumba, ceci. Mais doucement, ici, c'est la science. Doucement. Tu as fait tes preuves, Greenberg, quand même. Ben, enfin, hein, n'attaquons pas pour attaquer. J'ai dit non, je n'attaque pas pour attaquer. Vous qui parlez de Greenberg, vous l'avez lu? On n'a pas besoin de lire Greenberg, tout ce qu'il fait bien. J'ai dit justement, quelle est cette épistémologie qui dit qu'on ne lit pas ce qu'un tel fait, ce qu'il fait, on ferme les yeux, c'est bien. C'est une mauvaise épistémologie. Moi, j'ai dit, j'ai lu Greenberg. Techniquement, voici ses défauts. Il aligne des vocables égyptiens ou acadiens ou d'autres langues là. Mais j'ai compté. Sur 100 vocabulaires qu'il prend, les mots égyptiens, c'est 74. J'ai compté, 74 mots égyptiens. Et dans ces mots 14 égyptiens, il y a beaucoup de faux. Voilà. Et il y a beaucoup d'absents aussi. Il laisse blanc. Alors donc, sa documentation est très maigre. Hein? Les données égyptiennes qu'il emploie sont maigres. Un. Deuxièmement, il emploie une méthode qu'il est le seul employé au monde lorsqu'il s'agit de linguistique comparée et historique. Parce qu'avec ça, je n'ai jamais vu ça. Ça n'existe nulle part. Même les livres classiques ne disent pas ça. C'est sa méthode massive. C'est-à-dire, plus j'ai des faits, plus c'est vraisemblable. Or,
il n'a pas beaucoup de faits, donc il a moins de vraisemblables du coup. Donc, le fait qu'il amène peu de faits détruit même sa propre manière de faire. Tandis que l'autre méthode, même si j'ai peu de faits, c'est leur analyse qui compte. Lui, Greenberg, il n'analyse pas. Voilà les défauts de sa méthode. Je ne suis pas le seul à le critiquer. Un tel linguiste américain qui n'est pas moins fort, qui est de Chicago, l'a critiqué aussi. Un Hongrois de là-bas aussi l'a critiqué aussi, même plus violemment encore. Bon, voilà. Voilà la critique qu'on peut faire de Greenberg. Mais qu'à cela ne tienne, bon, il dit oui, mais il y a Eret aussi, un gars de USCL qui a fait ça. UCLA. waaye du loolu kese sax ndax ñun yem nañ suñu bopp yem bu toll ne kooku di Greenberg boo demee ci suñu jàngu nay yenn ci njàng yi yu mel ni linguistique ci yenn gox yi Greenberg moom mooy amal foofu noonu wala ay téereem wala ay mbindam wala yoonam bi mu jël ngir tëggee ko tëggeenu làkk yi moo leen fay amal kooku di Greenberg boo demee ca gox bu mel ni linguistique ci fac lettres. Alors, ils ont fait comme ceci. C'était un grand débat. Ils m'ont invité à Barcelone. Ils l'ont invité. Et puis ils ont invité un égyptologue aussi de Vienne. Lui, il connaissait un peu le Swahili. Donc ils m'ont mis comme ça au milieu. Eret là et le gars là ici. Il a exposé. Et puis on devait en faire la critique. C'était comme ceci. Le gars là a fait comme ceci. Il a pris, il donne à l'ordinateur 100 mots d'une langue, 100 mots d'une langue, 100 mots d'une langue, 100 mots de l'égyptien, 100 mots. On voit dans le dictionnaire. Après, il construit un ancêtre commun prédialectal lui-même. Il demande au dictionnaire, puisque je t'ai donné l'ancêtre commun, puisque je t'ai donné 100 mots de chaque langue, pour cet ancêtre commun, ressors-moi les langues qui renvoient à cet ancêtre commun. Je ne sais pas si vous comprenez le truc. Il a fait ça. Et puis il a laissé trop de blanc dans l'Égyptien. J'ai dit, mais enfin. Bon, moi, ça ne me fait rien, c'est le débat. Moi, je vais remplir les vides laissés par votre ordinateur, par vous, même pas par votre ordinateur. Et j'ai dit, bon, pas la peine de parler long, c'est un peu technique. Votre ordinateur a raison. Parce que quand vous dites donne-moi la racine commune pour ça, l'Égyptien ancien, il met blanc. Donnez-moi il met blanc. Alors, si j'en remplis le blanc qu'il laisse, vous voyez bien que la parenté ne matche pas avec les langues de votre comparaison. Je lui ai fait la démonstration. Alors, comme ils avaient dit qu'on va tout publier, tous les résultats du débat, on va tout faire. Ils avaient mis des femmes là pour faire les vidéos, les films, pour enregistrer. Une dame espagnole bien pimpante devait faire diriger les modérateurs. Bon, ils ont appelé certains noirs contre moi. Ils ont monté je ne savais même pas, ils avaient monté ça. Et quand ils ont publié les actes, ils n'ont même pas dit que j'étais participant. Même pas. Il n'y a même pas mon nom, rien. Ils ont laissé tomber ça. Moi, je les ai appelés après, téléphoné, j'ai dit, mais vous n'êtes pas honnête. J'étais au moins participant à ce colloque. Parce que vous étiez battu, que vous avez dit, oh oui, mais la secrétaire a fait une erreur. J'ai dit, c'est faux. L'erreur de quoi? De ne pas me mentionner comme simple participant, alors que moi j'ai exposé, mon nom était là, non, vous racontez votre vie. Enfin bref, cette affaire du colloque du Caire, on est sorti victorieux, vous lisez les résultats du Caire, à tous les points de vue. Race, langue, culture. dalee ko ba Ferdinand Saussure ba léegi ngir mën a jokkale ñaar ba lu bari ci fere ci wàllu mbati làkk mooy lay wi gën a dëgër te gën a wér. Non, c'est faux. Quand on refait l'histoire de l'humanité ou l'histoire du continent africain, on se trouve que l'Afrique est le berceau de l'humanité, que l'homme est né, qui en a trouvé partout, etc., des fossiles, mieux que l'Égypte antique est d'une civilisation noire, bâtie par des Noirs autrefois. Oh, là, c'était le cri. Donc, Cheikh Anta Diop a été diabolisé, il ne connaît rien, il fait ça pour chercher des raisons d'indépendance, pour donner l'enthousiasme, et ce n'est pas scientifique ce qu'il fait. Et tout l'Occident, toute la science occidentale, ceux qui connaissent, ceux qui ne connaissent pas, aucun ne l'a sauvé, aucun. Ceux qui parlent là du racisme,
ou que de la fraternité là, quoi. Ils n'ont rien fait. Ils ont tous condamné Cheikh Anta Diop sans exception. Et nous-mêmes, Africains, on dit, ah, mais comment Cheikh Anta Diop peut avoir raison contre tout l'Occident? Hein, quand même. Donc c'est un peu l'entêtement, quoi. Bon, on s'est méfié aussi. On s'est méfié aussi, on dit, oh, ces histoires-là, Cheikh s'entête, quoi, tu vois. Puisque quand même, il peut avoir raison contre tout l'Occident. Il y a quand même des savants. Alors comment lui sort de sa brousse là-bas, de Dakar, il va faire quand même des histoires comme ça. Et nous-mêmes, les Africains, on était réticents. Bon, moi, en faisant mes études, je suis tombé sur ces livres. J'ai lu, j'ai vérifié, j'ai dit qu'il avait raison. Et que les autres ont dit oui, mais j'ai dit non, je m'en fous. C'est ça la rébellion. J'ai dit que donc un blanc ne peut pas se tromper. Ils se sont trompés. C'est tout. Et Cheikh avait raison. Il faut appuyer Cheikh Anta Diop. C'est comme ça qu'on a commencé à étudier ces choses-là. Est-ce qu'après ça, vous avez eu un article du professeur Diop dans Historia, dans Sciences et Vie, Sciences et Avenir ou n'importe quel magazine où on leur a donné la parole parce qu'ils ont été les vainqueurs d'un colloque international, un colloque scientifique? Non. On a interdit aux étudiants de citer les thèses de Diop ou de citer Diop dans leurs thèses. Quand Diop marchait sur un trottoir à Paris, les gens traversaient la rue parce qu'il ne fallait pas être vu à côté de Cheikh Anta Diop. Vous voyez l'affaire? Vous avez vu Aimé Césaire qui a dit oui, c'est le livre qui comptera le plus pour l'avenir de l'Afrique, mais les thèses de Diop n'ont pas été enseignées en Martinique. Alors moi je vais vous poser une question. La question c'est si Césaire était révolutionnaire. Vous voyez l'affaire? Il a été enseigné dans tous les pays africains, même quand il y a eu les indépendances, il a été enseigné. Bon, en tout cas, c'est. Mais Diop était beaucoup trop controversé pour être. Scientifique n'a pas été intégré au cursus universitaire ni avant les indépendances ni après les indépendances. Donc ses propos étaient trop dangereux peut-être. Et c'est pas c'est un scientifique, c'est-à-dire que il est spécialiste du carbone 14, il vous donne des dates, des datations, des choses précises. Donc il y a quelque chose dans cette affaire-là qui est de l'ordre de la mauvaise foi. Vous voyez ce que je veux dire par là? Qui est de l'ordre de la mauvaise foi. Et aujourd'hui où la jeunesse africaine se pose la question de ses origines historiques et adhère et comprend et est capable de défendre techniquement les thèses de Cheikh Anta Diop, parce qu'à l'époque ils étaient deux, maintenant on est très nombreux. Vous voyez ce que je veux dire par là? Donc les choses sont pliées d'avance, parce que des spécialistes en égyptologie on en a beaucoup. Donc c'est ce qui fait qu'aujourd'hui, on ne reste plus que le monologue historiographique et le fait de raconter des imbécilités à la télévision. C'est ça le problème des fonds. te moom sax dañ koy bëtt doy dal di ko gën di ñàkkal fayda ba fii réew mi nga xam ne réew mi la dëkk sax wala fii ci kembaaru Afrique sax bari na sax ay jàngu nekk wala daanaka jàngu ni yëpp amul ci benn jàngu bi nga xam ne téere dafa bokk ci seen bu njàng mi loolu yàgg na di ko jooytu ki di Maam Cheikh Anta bindkat bu day noonu wala bindkat bu toll noonu toll ci wàllu kawewaay fii ci àdduna ak mboor liggéey bu am solo bi mu ci amul benn téere bu nga xam ne bokk na ci seen bu njàng bi moo xam ne dongale bi muy tàmbalee jàng ba muy jeexal njàngam nit ki sax mën naa jàngee fii ci réew ci Sénégal jàngal ba jeexal te du mas a daje benn téere boo xam ne jàmbaar jooju di Maam Cheikh Anta moo ko bind moo tax mas naa xam le ne ci téereem bii di réew nit ñu ñuul ak mbatiit mu xam le ne mbir mi dafa gën a métti ba njëriñu xam-xam bus di jot ci jamono jii bu bàyyeeg ndawi maas gii lu mooy maxereñ yi jotu dellu ba ca ballu ba ngir mën a ràññeet leen liy dëgg ak liñ leen di jàngal. Vous imaginez bien que le colloque du Caire a été enregistré. Où est l'enregistrement des échanges? Vous comprenez bien que le colloque du Caire a été filmé. Où se trouve le film du colloque du Caire? Pourquoi on cache? Pourquoi tout ça est caché? Puisqu'on dit que c'est un imposteur. Montrez les documents. moo tax Maam Cheikh Anta mi nga xam ne ci benn téereem mi nga xam ne dellu si ci cosaan ci tàggatu l'égyptologie képp mën a yóbbu Afrique gu ñuul gi ci jot benn bés beesaay ak gànjaru yeewu ci mbatit bi nu bëgg yee mbaax gi rëyaay gi man-man ci sos rax ci dolli moom Maam Cheikh Anta mu dollu ci téereem bi di réewu ñuule ak mbatit danoo am lu nu war ci suñu diggante ak tugal mooy nu jàppale ko ci mu faj laago gu yàgg ko toog ci jëfi mbeefal yóbbu ko ba ci mu gën a mën a ràññatle dëggi njariñam yu mu mënula sax teg bët tugal moom képp daf cay néew doole lool te dafa soxla ku ko ci jàppale ngir mu mën koo sottal ginnaaw nag ndam li nga xam ni ñaari doomu Afrique moom la ñu am ndam li nga xam ni moom la ñu daanee seeni moromi maxarañ seeni moromi mamoor yi nga xam ñoo daje woon ca ndaje moomu nga xam ni lu mat
fukk ak juróom-ñett ci ay mamoor daje woon fa ñaari doomi Afrique képp nga xam ni ñoo pekk bépp xeetu xam-xam bi nga xam ni moom lañ doon béjjante foofu bi nga xam ni mooy Théophile Obenga ak Cheikh Anta Diop ñu daal leen ci wàllum mbatit daal leen ci wàllum làkk wi daal leen ci wàllum xeetu Égypte gu njëkk ga ndam loo ñu am nag war a mën a fexe ba doomi Afrique yi wala saa Afrique yi ci boppam ñu gën a mën a yëkkatiku gën a mën a am ak mat gu day ne war di gën di mën di soqale suñu gëstu di gën di mën di soqale itamit maanaam li ñuy duppee recherche fii si Afrique ak suñu jàngoro gën leen dooleel ndax mën nañ ko te dañ koo war a def te doo war a mën a àgg foofu noonu nga xam ne suñu maam yi wala suñu mag yu baax ñaari mag yu baax yi àggoon nañ fa ñoom ñaar di tukkee ci ndaje moom nga xam ne ndaje mu am solo li ci àdduna bi UNESCO teg na ci ay tànk yu kawe wala teg na ci ay jéego yoo xam ne yu mel ni muy bu njëkk ay maxariñu saa Afrique bokk ci ndajeem béjjant ci mboor bopp UNESCO moo ko amal bi ci topp di waa Afrique am ci ndam ci ñu ko séqal bu njëkk ci àdduna ñu nangul waa Afrique ñu mën di gëstu ci xamtu mboorum Kemet Égypte gu njëkk ga bi ci topp ñu nangu itam mboorum Kemet mu bokk ci Afrique gu ñuul gi maanaam Afrique subsaharienne ba noppi ñu bind ko ci téereem histoire générale de l'Afrique tomb ñaar bi nga xam ni maam Cheikh Anta Diop moo ko waroon bind